bisub cant màggal ak ñaan ca Touba Batel samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Basiru sëriñ Isaaxa Mbàkke moom sëriñ Basiru sëriñ Moussa Nawel Mbàkke xalifa sëriñ Moustapha Mbàkke Basiru sëriñ Abdou Mbàkke xalifa sëriñ Cheikh Astou Fall Mbàkke moom sëriñ Basiru sëriñ Cheikh Mbàkke ibnu sëriñ Moustapha Mbàkke Basiru sëriñ Cheikh Mbàkke xalif sëriñ Abdou Akim Mbàkke moom sëriñ Basiru ci kilifteefu sëriñ Modou Abdoulahi Mbàkke imaamu Touba Daaru Minam sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Moustapha Mbàkke Basiru sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Moustapha Basiru ca Sagata jabootug sëriñ Abdou Akim Mbàkke jiitul alhaaji bàcc aaj borom dëkkub Touba Batal alhaaji bàcc Amar xalif Batal Baye Cheikh Say aaj xalif Maam Babacar aaj sëriñ Cheikh aaj ca Batal soxna Magat aaj ca Pikine soxna Jaba aaj ca Touba sëriñ Gadd aaj chef de village sub Touba Batal sëriñ Dame Soda aaj sëriñ Sadex aaj Amérique sëriñ Amir Diop aaj Touba sëriñ Sathie-Bo aaj Dakar sëriñ Alla aaj Touba sëriñ Moustapha aaj Italie sëriñ Moustapha aaj Jaxaay sëriñ Bara Amar aaj Dakar Colobane sëriñ Basiru Amar aaj Dakar Colobane sëriñ Jili Amar marché Aslem sëriñ Pape Babou Dakar sëriñ Paté aaj Touba Batal sëriñ Khadim Bàcc Amar ba Kaolack alhaaji Ousseynou Amar sëriñ Mama aaj Espagne sëriñ Ahmed Diop aaj ba Amérique sëriñ Sangone aaj Italie sëriñ Khadim aaj Canada sëriñ Omar aaj Siin sëriñ Ndonga aaj ca Jaxaay sëriñ Bara Amar bokki Mbuslaaj sëriñ Magat Amar ca Touba jabootug Mama Buya Amar sëriñ Paté aaj ba Njankaan sëriñ Bayna aaj ba Gadd Njaxar jabootug sëriñ Mbay Yaasin Amar jabootug sëriñ Makan Sila jabootug sëriñ Masamba Gueye Sam jabootug sëriñ Ibrahima Mbaw Batal jabootug sëriñ Mor Mbaw jiitul sëriñ Moodu Mbaw Batal jabootug Maam Sala Caam ca Batal sëriñ Maxtaar Sugu xalif sëriñ Jéeri Waadaan Sugu sëriñ Bamba Sugu xalif sëriñ Ahmed Tasrif Sugu ca Waadaan alhaji Mor Faali Diop guy dagg njabootug alhaji Sangone Sall ca Sagata monsieur Mam Bunaama Sall directeur général bu SICAP sëriñ Modou Cheikh Babou jabootug alhaji Modou Babou ca Kaolack sëriñ Basiru Babou jabootug sëriñ Omar Yuqum Babou njabootug Maam Diin Gumbala jiitul sëriñ Pape Gumbala Ahmed Gumbala ca Kaolack njabootug alhaji Mbay Majaara ca Kaolack Baye sëriñ Diop imaamu Kaolack Baye Babou ca Kaolack Basiru Jaxumpa jabootug Maam Xaali Baba Jaxumpa sëriñ Mouhamadou Lamine Sow sëriñ Cheikh Bawal Diop sëriñ Mor Mati Sarr monsieur Idi Thiam président Inakuwa ca Dakar monsieur Kabbe Gueye commerçant ca Dakar sëriñ Moustapha Seck alhaji Alla Sène jëwriñu daayira Maam Jaara ca Dakar alhaji sëriñ Mbacke Mbuub directeur général CCBM jabootug alhaji Bara Mbuub sëriñ Modou Biskam Diop opérateur ca Daaru Marnaan jabootug sëriñ Sadex Yaasin Babou jabootug Maam Paté Dior jabootug Maam Ibra Dior jabootug Maam Ndongo ñaari Darmanko yi sëriñ Góora Jayla Amar ca Touba sëriñ Cheikh Bass Gumbala ca Dakar commandant gendarmerie bu Sagata monsieur Mabouya Amar gouverneur de Louga préfet de Kébémer sous-préfet de Sagata maire de Sagata conseil municipal yi ak chef de village yi monsieur Mor Sow maire de la commune de Mbayeen monsieur Modou Diagne Fada président conseil départemental de Kébémer sëriñ Papa Amar njabootug alhaji Ndiasse Amar ca Mbacké alhaji Mor Wañaan Amar bokki Mbacké Bawal sëriñ Bàccu Diop Tidiane sëriñ Bàccu Diop Murid waa Kër Maxtaar njabootug sëriñ Youssou Babou aji Mben Amar ca Jurbel ajaratu Yemmu Jang njabootug Maam Ale Aaj sëriñ Dam Babou ñi fekk baax yóotal soxna Marème Amar ca Jurbel njabootug Maam Ali Aaj soxna Maam Fati Sadi ca Kaolack sëriñ Pape Seck sëriñ Sidi Thiam sëriñ Jaga Cissé sëriñ Modou Kébé ñi ngi soññi soxna ya nekk ca waañ wa soxna Astu Seck soxna Loota Touré soxna Jëmb Amar seen rakk ya ñu baaxoo àndal njabootug Cheikh Adama Gueye njabootug Cheikh Mababou Gueye njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh yoon wi njabootug sëriñ Alhaji Seck ca Daaru Marnaan Alhaji Pape Seck sëriñ Alhaji Ndiaye Cissé sëriñ Maysa Jonn sëriñ Talla Thiam sëriñ Basiru Babou njabootug Alhaji Ousseynou Babou sëriñ Muntaxa Babou njabootug Maam Amar Babou sëriñ Basiru Ndiaye njabootug Maam Abdou Ndiaye sëriñ Khadim Seck njabootug Maam Thierno Seck sëriñ Abdoulahat Ka ca Kaolack njabootug sëriñ Cheikh Ka sëriñ Cheikh Thiam njabootug sëriñ Sidi Thiam soxna Ndey Amar soxna Maam Fati Amar mi ngi soññi ñi mbokkal baay ñu fekk baax Gadd Pangar ñu fekk baax Touba Wadaan bokki Mbaro Makka Samba Babou Ndeer Babou Mirina Masata Mirina Yuqum Mayaay 1 Mayaay 2 Kër Ma Xëri Caar Sadi Xancax Naameen Dënk Babou bokki Yëru Jaxumpa Tayba Babou jéemul Gadd Yël xel kom pël xel kom wolof Kantar Jalbati Gumbala Gadd Afe ñi fekk baax Batal di leen yëgal bisub cant Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ak ñaanal seen maam ya dawlu samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 ca Touba Batal région de Louga département de Kébémer commune de Sagata Guère daañu ca fàttaliku defal ca ay ñaan ay jàmbaari l'islam ay tànneef ci mbokk gi alhaji Sangone Aaj rahmatullahi alayhi sëriñ Basiru Aaj Batal sëriñ Baara Amar ca Kër Ma Xëri sëriñ Basiru Amar ca Kër Ma Xëri alhaji Magat Amar ca Touba sëriñ Mbacké Amar ca Kër Ma Xëri sëriñ Ibra Seck ca Touba sëriñ Abdou Khadir Silla sëriñ Ñaaw Amar ca Mbacké sëriñ Abibou Diop imam sëriñ Modou Diop imam yàlla na leen sa borom dolli ay ngërëm ak i leer ca barsàq Muhammadiya di bisub cant ak ñaan ba ñu baaxoo ca Touba Batal samedi juróom-ñaari fan ci weeru janvier 2023 ca Touba Batal bu ñu xëyee danañu jàng alquranul karim xasida istighfar ak salaatu ala nabi ñaanal ca seen maam ya dawlu 14 heures dañuy julli bernde takkusaan ga dana am conférence yu mag ci dund ak jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul sëriñ Bousra Samb mooy def waxtaan wa ñooy fanaane guddi ga moo di sëriñ Cheikh Sylla ak waa daayira kuréel bu Hizbut Tarqiyyah
sëriñ Cheikh Mbacke Dia ak alhaaji Maam Dam Seck jàngkatub Cheikh Sidi Makhtar Mbacke alhaaji Bayna Amar moom sëriñ Abdoul Akim Mbacke jëwriñu xale yi fekk baax battal moo fi indi yëgle bi mam may sa jëmb aj ma nekkoon battal yàlla na ko yàlla dolli léeri njëgal dëmbalëxe farfa dajeeg dogal ba faatu ñu rob ko yàlla na gis yonen ba dafay njaboot gu sew gu toll ci ndaw barke ba ak ngëneel ya màgg xëy law sëñ Babacar taawam ba teel a am jom nee nañu car saa di la jàng xam-xam kero ba am njàng ma teel a dellu battal fa kër baayam ba tey ku farlu maam kumba ngay ndeyam ja rabb ay sér yónnee ko Cheikh Bamba di sakko ab cër Cheikh Babacar jël sér ya fekki Bamba ànd ak Moussa rakkam da yor pas-pas ba ñu joxee Cheikh Bamba sér ya bég na ngir booba tum ranket jolof ga tar na Cheikh Bamba woo sëriñ ma ba bu jox ko Moussa ta moo ko yar ba xëy defar ko ba ñibbisee ñu bokk nekk sam-sam Cheikh Bamba ñëw njaareem ñu dal di fay dem Cheikh Babacar dem fay siyaare Bamba jaar ca sëriñ Paté Amar buntam ba Cheikh Bamba wooloo ko Moussa fa sam-sam fa kër sëriñ ma ba bu may borom ndam mu ñëw mu jox ko Cheikh ma Gueye murit ba te moo ko tërbiya ba jox ko cër ba na sa borom fu leer ya may leen jéggal may leen ni kër Firdawsi ak kuñ àndal lu tuuti nag laa wax ci booti battal ngir waxtu week minute yi moo may gantal ku dem ca bis ba yàlla na gudd fan wér te bari wërsëg yàlla aar ko ciy lor te bari wërsëg yàlla aar ko ciy lor la qualité fait la différence.